gars yi Basirou tey micro la laal de micro waa ana ñoom mu ne ko nee na ko xam ngeen ñi may bëgg a wax maasu mbay piix geeg ñoom seen ñooñu Diomaye daa mel ni indaalewut ku jot li de bëgguma tooñ géwal yi waaye maasu mbay piix gi daa mel ne ñëwuñu de lii xeeñ baaxut ci yéen de lii xeeñ arrangé wu leen Diomaye ñëw na seeti sëñ bi waxtaan ak moom man nag li ma gën a neex ci Diomaye dafa wax ak sëñ bi wax kàddu yoo xam ne Diomaye nee na sëñ bi mënuñoo bañ a wax ak yéen ndax lu ñu def ci dëkk bi danañ leen ci ñaan tàllal seen nangu seen ñaan te danañ leen ci laaj seen xalaat ngeen def ci yàlla sëñ Muntaxa pare jox na Diomaye kaamilu alxuraan bu ngadd jox na ko sijaada jullikaay waaw sëñ Muntaxa li mu am rek la joxe mooy alxuraan li mu am rek la joxe mooy sijaada pour julli nekku fi naan ko ay murit ngaak dugg nga fi génn nga faa loolu lépp day yàgg Mbàkke Bàlla les Fallou Fall Mbawor les Modou Boussa Dieng les woyu karaas boo yooyu noonu yërëm naa leen temps yi lan ngeen di après lan ngeen di fent ci dool di ne moom wax jeex na moom lu ngeen di fent daal bi mu doon ni laa xamul lan la war a doon waaye sëñ Mountakha tëj na seen gémmiñ Basirou tëj na seen gémmiñ Basirou nee na sëñ bi ma ne woon avant may dem fenn dem bitim réew wala may dem fenn naa njëkke fii ci yow ku la joxut cër du la def lii danoo jox cër jërëjëf mais jërëjëf Pastef Touba jaaraama gis naa ni ngeen defee affaire bi souterrain dox ko ci suuf Basirou nee na sëñ bi mënuñu woon a jóge ci lu mel ne mitin di jàll si fi ci yow ndax day mel ne kon dañoo bëtt sa bëgg-bëgg am na ko sëñ bi ne woon bu yëngu-yëngal am ci dëkk bi de mu ne ko mënuñu fee wax jug président mënut a toog fenn wax ba jug te sama tudd politique yéen a ñàkk teggin